Salam guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Bu gars yi tey dañu ñëw si vidéo tey rek dama leen war nuyu ak 4-3-3 bi ngeen di gis nii bon 4-3-1-2 modifié la bon. te gars yi balaa ñëw ko ne vidéo ma wax leen ngeen seetaan leen vidéo ba mu jeex boo leen bëggee xam point par point voilà nu ñu joué classement bi déjà ma leen wax tamit ngeen like vidéo voilà ngeen partage bu dee ku bees nga chaîne bi maa lay wax nga abonné wu voilà si suuf la yomb na voilà. nga activer cloche de notification pour nga bañ a rater benn suñu vidéo yi nga xam ne mooy génn ndax nekk gars yi nag vidéo yi intéressant na gars yi ngi like mais dee leen abonné gis ngeen en fait ñi seetaan vidéo yi 17% yi kese abonné wu donc ñi des tey abonné wu ñu bëri na trop sax donc gars yi ma leen di voilà di leen encourage ma leen wax ngeen di abonné wu voilà loolu daf may jàppale simple na xam naa da ngeen koy fàtte mais def nañ ko voilà jaa ngeen jëf waay yoo xam ne important te dina amal njëriñ voilà pour gars yi mën nañ dem avec classement bi dafa nekk classement boo xamante ne style possession lay demee voilà style possession si lay gën a génn si lay gën a voilà si nga gën a gis sentir ne classement bi mu ngi kii te dafa nekk classement il est beaucoup plus concentré si digg bi daal jeu bi milieu de terrain jeu bi de base milieu de terrain après attaquant yi voilà te si ñaari kii lay nekk ñaari pàcc c'est-à-dire offensivement ak défensivement offensivement voilà li ngeen gis nii 3 attaquants yi nii c'est expérimenté ko déjà Neymar je pense que ñëpp yor nañ ko voilà donc ma leen conseil ngeen teg boo leen defee classement bi ngeen teg Neymar bi nii ngeen gis nii voilà pointe nag mu ngeen teg attaquant point bu gaaw mooy L bii nii Mbappé wala dara voilà am na yeneen attaquant yoo xam ne gaaw nañ mën na nekk tamit Vinicius am na Vinicius pointe bu fi am voilà mu ngeen def mais L bi dama leen di conseil ngeen teg joueur boo xam ne mën naa ne faux neuf la pivot la mooy ki ngeen gis nii voilà gis ngeen Kai Havertz voilà am na yeneen joueurs yeneen ak yeneen mais li ma leen conseillé ngeen jël joueurs yoo xam ne xam ngeen ne ay faux neuf la et tout ngeen teg leen voilà donc day indi benn style de boo xamante ne des fois comme boo yoree ba automatiquement si attaque bi voilà Neymar ñoom ñaar nii attaquant pointe bii nii ñoom ñaar mën nañu xëcc ñaar défenseur day automatiquement Neymar day am liberté avancé si kanam nii mais aussi dina dem ba si match bi quoi benn instant boo xamante ne nii lay demee voilà Neymar voilà nii lay def saa nga changé ko automatiquement joueur yi seen poste yi day changé wu nii saa nga changé ko donc day indi benn aspect bu grave boo xamante ne day libérer espace si biir pointe bi ndax gars yi défenseur duñu am habitude mais fi ñu demee si aspect défensif voilà défensivement déjà joueurs yi ngeen di gis nii yëpp milieu terrain de base ñoom ñoo gën a dëgër affaire ndax défensivement voilà yeneen classement yi d'habitude vous avez l'habitude voilà 4-3-3 4 défenseurs lay nekk boobu tout d'habitude mais 3 milieu terrain yi ngeen gis nii mooy tax affaire bi day compact adversaire bi day difficile si moom pour mu gën jàll sa défense wala bay jàll say milieu terrain sax day difficile donc récupération de balle yi day bëri interception yi et tout te voilà loolu woon te classement bi boo ko bëggee def voilà c'est facile nii rek ngay def changer de formation boo bësee voilà nga def 4-3-1-2 bii nii boo bësee nii automatiquement nga modifier directement nga yéegal ñaar ñi voilà yéegal leen nii voilà léegi nga yéegal benn voilà nii rek directement nii facilement nii rek nga am classement bi nii rek ngay def nga am classement bi voilà te gars yi dama leen wax style de jeu possession voilà utiliser leen ko voilà moo gën si la classement bi gën a génn si lay gën a fës tout léegi maa leen di bàyyi benn bonus voilà comme ay action yoo xamante ne yuy prouver classement bi ma leen proposé nii nañu joué ak moom voilà donc jaa ngeen jëf ngeen wax ma seen avis si commentaire yi voilà ngeen bind ma merci et tout voilà comme ça ma xam si ma yëg sama bopp xam ne voilà li may def si intérêt. Rodri, Valverde, Neymar maintenant. C'est joué dans l'espace. Oh le bon ballon, ça joue. Oh l'occasion. Ouais, bonne lecture sur cette touche, c'est récupéré. Le ballon dans la profondeur. Oh voici Neymar. Havertz, le bon dribble. Oui il peut frapper là. C'est au fond des filets. Il est extraordinaire. Le tableau d'affichage reste gelé, 0-0. La passe est précise. Quelle occasion, attention. Oh, but pour les Uruguayens. Et je dois dire, c'est mérité. Il cherchait la profondeur, mais c'est intercepté. Oui, faut dire que ça manquait de précision aussi. Il frappe.
Havertz. Kimmich maintenant. À droite. Oh, le bon ballon. Il tire. Oh, but pour l'Uruguay. On l'aura attendu, cette ouverture du score. La voici enfin. Elle s'est peut-être un peu emballée sur ce coup. Les passes s'enchaînent, c'est bien. Oh, ça peut aller. Havertz. Oh, Ter Stegen. Super arrêt. Et voilà, ça fait maintenant 2-0. 1-0, on n'est pas à l'abri, mais là, ils ont fait le break et ils peuvent gérer. C'est bien donné. Bien servi. Allez jusqu'au bout. Nouveau but dans ce match. L'arbitre siffle le coup d'envoi de la seconde période. Finalement, ils n'ont que 2 buts de retard. S'ils arrivent à marquer rapidement, ça pourrait tout changer. Vous allez voir. La frappe, attention. Oh, ça rentre. Bravo, bien joué. L'ouverture lumineuse. C'est bien donné. Le bon dribble. La tentative. Et il trompe le gardien. Lui en plus, il peut faire des étincelles. Il relance côté droit. Passe en profondeur. Ouais, non, dommage. Oh, il peut y aller. Il a de l'espace. Oh, la frappe. Oh, but pour l'Uruguay. C'est joué long. Et c'est récupéré facilement. Ah, c'est dommage, il partit bien ce contre. La frappe. Ça rentre. Oh, ils ont trouvé le bon rythme là. Le jeu reprend sur un score de parité. Eh bien, on savait que ce match serait serré et ça se confirme. C'est joué dans la profondeur. Le drapeau ne s'est pas levé. Dommage, c'était bien fait. La passe est précise. Havertz. Oh, but pour l'Uruguay.